أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قطعت يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء. jabaru Cheikh Ibrahima Fall nee na ci turu nag ki nga xam ne kàddoom la yor di waxe aw làmmañam di xoole ay bëtam nga xam ni loolu moo ko wax ba ñëpp dégg ko moo di sëriñ Falilou Fall jëwriñu sëñ Modou Aminta ñi ngi ñaan sa borom mu yàggal ak dundam te wéralal ñu ko moom day nee na sama nijaay kàddu yii day nëgëni si démb ñi ngi ko doon wax fii sunu kàddu yi démb ya nag liggéey bi dañ koo tàmbaliwaatoon ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett ba juróom-ñeent kon tey jii am juróom-ñaar fukki fan yu tegal nee na bis bu nekk nag bu nu wàccee te mu fekk ñu fi wax nañ kàddu yi muy kàddu yu soññe yi kàddu yii muy wax nag nee na moom day sëñ maam Cheikh kàddu yu soññi moromi muritam yi rekk la ndax ka dalul baa moom wala amul xàmmee day jàpp ni suñ kilifa yi fi teew mas na noo wuute liggéey bi te ñoom kat lañu gënle ci seen biir muy seen xol yi mësta wuute liggéey bi nee na bis bu nekk day fekk na leen fii sama nijaay maam Cheikh Khady Faye nee na la waral barab bi feesul dell ak i dal na liggéey ban bàyyi koo woon ñëw ci bii loolu mooy kàddu yan la wax loo woon rek la tax mu ne la yan la wax loo woon nee na buñ la ko wax loowul woon doo ko wax te kër itam loo ca def boroom kër ga bàyyi ko ca moo ko digle kon la nga waxoon de ñoo ngi jàpp rek ni jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ji moo ko wax Cheikh Modou Moustapha mii ñoo ngi ñaan su borom mu gën a yàggal ak dundam te wéralal ñu ko lool nag nee na daa waxoon ni nee na lii muy wax moom ñépp a ko xamandoo nag liggéey bii du liggéeyu mbooloo loolu la waxoon nee ba mu ko waxee nag suñ kilifa yii teew dégg nañ ko ci seeni nopp gis nañ liggéey bee jàll nan ko wujjee woon bunti këri Cheikh Ibra Fall yi jëwriñu Cheikh Ibra Fall ja jëwriñu Cheikh Ibra Fall yi ñëpp a ñëwoon ñëpp a wuusi woon ca liggéey ba nee na dal bu nekk am na fa de nee na ba ñu ko tuddee ba nga tuddee waa kër sunu maam ja di maam Saliou Fall mi ngi nii toog nee na dal baa nga fa nee ko dem sax xam naa jugugu fa xam naa wala boog am na lu fa des nee na kon kër yépp wuy si woon nee na mu bañ nag ka jàpp ni ci am xelam dafa gisul suñ kilifa yi toog ci takkusaani tey su xëyee bëtam tegawul ci ñoom mu jàpp ni danoo ñëwul fekk na day baat ban déggoon jëwriñ ji doon wax léegi di maam Cheikh Khady Faye te kilifaam wax loo ko loolu rekk day moo waraloon la tàmbalee ci jëwriñ ju mag ja ba ki gën di ndaw kenn amu fi ab dal waaye bis buñ xëyee nag kër gu nekk kan fa tànn muy jëwriñ ja teew na ci liggéey bii wala boog ka sës ca moom te ku nekk nag ci ñoom joxe nga baatum ndigal ku jaayante yow ku nekk na xëy si ci liggéey bii soo mën lu xëy si
na ngay dajale sa wërsëg di ko jox sa kilifa loolu faal moo daj mu bañ nag ñi teew gis mbooloo mi fi teew tey jii ñu gis ko ci wootekaay yi jàpp ni rek woote bi rek a tax ñu ñëw waaye daawu ñu ñëw kooku moom dafa amul xam gu mel ni xamul maam Cheikh Khady Faye nee na bu amoon googee xam day xam ni rek bis bu nekk sunu kilifa yii lanu gën la ci seeni jëmm wala ñu gën la ko ci ñoom teew na fi muy seeni xol rek lan leen daan wax nag ngoon gu nekk ñun duñ weesoog yéen noonu nee na moom mii di wax ak ñun ñu jox ko kàddu kilifaam mënoon naa ba asamaan sébbee mënoon naa ba mu tawee ba tooy xëpp am naa ay bayukaay am naa fu ma bayee am naa ñu ma àndal it bayi su ma demoon ca nawet ba danaa am lépp la may am bu ma teewul waaye du tax nag ma jariñoo ca ci saayir lu toll ni tarfatal xay ni ndax mbay moo xam ni waroo koo nat asaka doo ko nat asaka mbay moo xam doo ko nat asaka waree su koo lekk moom ginnaaw soo bayee da nga koy lekk nag dangaa war soo bayee génn àq yàlla ja sëñ Ablaye Fall Ndar yaag say mag wala say rakk yi fi nekkal ñoo bokk kàddu yi ñun sëñ Daam Sooda Fall sëñ Fallu Mbar dafay nekkul mi ngi nii toog mi ngi nii toog waaye leen baaxoo ñun rakk yi di doom yi mooy bu nee sëñ Moustapha Mbar bu maam Seera Fall noppee nee tur yee bari nan jox sëñ Moustapha Mbar ndokk nag sëñ Daam bi sëñ Moustapha Mbar xamee boppam kaddu gi daal du kaddoom de day kaddu seen meññet mi mépp sëñ Saliou Fall nee na ñu fi toog ñëpp nag moom mii nag da cee njëkk a feeñ la waral ñu na ma jox sama nijaay kaddu gii mu wax ci turu jëwriñ ji Cheikh Ibra Fall ji kilifaam teg nii sëñ Aliou kaddu ga des koo teg ci loxoom rek moo tax faaw mu waxal ko murit yi ndax baat bii kat su ngeen déggee samay kilifa waxaat ko itam déggiwuma ko ci kenn wax fi sa jotaayub kilifa ci lu dul baatum ndigal ak mooy la waaye wax fa ci baatum ndigal nag ak topp la loolu yi nee na wax naa ko fu samay kilifa nekkul wax naa ko lu yàggit te waxuñu ko waaye damaa xam ne looloy dëgg rek nee na mu wax dëgg moom itam kon buñ ko dee waxal bu nee ma waxal te waxul day mel ni daa weddi ndigal li kon loolee mu doon jot li ci samay kilifa fab ko kon wax ji lu muy jariñati damaa bëgg nag ñun murit yi nee na waxuma ñi teew bu doon ñi teew rek la borom télé yii des leen di dàq kon fi ne bu neexoon sartonte yéen asan si la ni leen sunu kàddu yii bàyyi ko ci Serigne Touba jëwriñu Serigne Touba ja Cheikh Mouhamadul Mountakha ñoo ngi ñaan ak yàggam ak wéram mu ñëw nag ci jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji Cheikh Mouhamadul Moustapha ñoo bokk wenn tur ñoom ñaar mu joxe ko te jox ñu ko ñun bala ngeen ko jëme fenn jox leen ñu lim sàngam ci ab xaalis te jar na nag lu kopp waaye nag sunuy nijaay nee na ki yónni léegi ay kàddu rek nee na lam ko wax sax jaroon na lu nekk waaye da koo gàttal ndax baaxi nijaay de la ko wooyee su ko neexoon nit teg ci baaxi baay baaxi mag baaxi rak baax ay bokk kon bokk ndax nee na moom day bollewul dara alhamdulilah nee na jubluwu ci damu sëñ maam Cheikh la sun borom dogal nee na moom lay wax loolu dogalub yàlla la nee na fi ma boole xanaa ñaan kay yàlla naa fi bokk waaye fi ma bokk fépp baax kon nee na alhamdulilahi rabbil alamina kon nag buñ ko nee waxal jàjjal ñi nga bokkal sëriñ bi
mooy waxinu sëñ Fallou Mbar ndax wóoru leen wax ci biiri kilifa te ku nekk wax nag foo dem moom ma nga fa waaye benn baat képp ci kër gii la dëkk sëñ maam Cheikh nee na sama nijaay di sëñ Cheikh Mbacke Fall muy sëriñ Cheikh Assou Ndiaye nee na dagg na ay wax ba tey ña baaxul nar caa mer te fekk na lam wax dëgg la day am foo xam ni ginnaaw genn kàddu lañ fay déglu su fa duggatee du neex ca nopp ya nee du neex ca nopp ya fi ne ku dem wax loo nan ko sama nijaay ma wax ci baatum ndigal waaye ku dem am na ñum neexul baatub sëñ bi daal bu xisee jib sëñ daam muy que sëñ bi ne ko waxal nee na man de Moustapha day doyoon na ma waaye des ko waxloo de nee na mu bëgg nag ñun kon murit yi nan daan def waxtu wii bu nu wàccee lan yendoo woon ci pas-pas ak yitte ju kawe la muy kawe kawe la muy dëgër dëgër nan ko gën a feddali kon di ko xaare suba rek nee na bi ñuy soññu ñii di soññee di sun kilifa yu baax yii ak ki nar a wax ak ñun te lim ñuy wax mooy li ñuy wax loo rek bëgg rek ñu soññu ndax soññee bi mën naa doon benn baat sëñ bi nee na dafa bëgg yépp jëf joo xam ni des koo jëf ci jëmmi Cheikh Ibra Fall ji tax muy lu mbooloo bokk ñu war koo joxe jébbal ko sëriñ Amdi Xadi Fall moom yi na ñëw balaa ñaar fukki fan ci weeru décembre janvier ne loolu sëñ maam Cheikh dañ na àdduna su ko defee kon àllarba yi dajaloo fi barab daayira ya dajaloo fi barab doo ngay tërbiya ku nekk bàyyi nga xel ci ni bi ngeen déggee kàddu googu mooy ñi teew ña ko déggagul ca nar koo dégg mooy balaa booga lépp lu waay liggéeyoon ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall jëwriñ ji nee na nga indi ko ci bis boobee loolu matale lépp sëñ maam Cheikh waaye fan nekkoon nag ñun ñin daan soññu ak kin daan wax loo naa ko soññeel noo nga ca loola ba tey nee na laxasaay gi nan ko gën a feddile Baay Faal yi bu ñu dee wooye ay Baay Faal tam doon dëgg xam ngeen lanu ko may jàpp gi jàpp liggéey sëñ Tuubaa bii ñun waa kër Cheikh Ibrahima Fall waaye bu yolomee dana nu wooye Baay Faal de waaye Baay Faal ak rek faw rek leneen tege ca waaye tur wi du yem foofu kon nag sama nijaay ñoo ngi tub suñ kàddu yi bëgg kàddu yi bàyyi ko ci sunu làmmiñ bëggoon kàddu yi bàyyi ko ci sunu làmmiñ bu nee patt nag gàntu wax ji defuñu lan waxoon loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko waaye boolewuñ ci nag su ma neexee boolewuñ ci yoon su ma ko manee ma def ko rek lan waxoon kon nag murit yi kàddu gaa ngi ni de nga xam ni ku ko jottali ku nekk dara mën na la caa toppe kon na yaatu kon nan ko jottali sëriñ Amdi Xadi Fall mii yónnee kàddu gi nee na ku liggéey yoon ku nekk ca jëmmi Cheikh Ibra Fall ji tax bala ñoo àgg ca bis boobee wala bis booba nan fexe ba teg loola ci ab loxoom rek nee buñ ko defee lan bëggoon lépp am nañu ko Cheikh Saliou nee na ñu ngi tuub kàddu yi bu baax Fall nee na lii ñu koy wax loo néew na jotaay boo xam ni yéen ñett ñii ak sunu waajur wi toog ci kaw teewandoo ngeen fi nii muy wax nee loolu néew na lool baat bee ko jot rek te buñ la tëree kat ca rendiwul la say bokk fa néew nee des koo fexeel rek sëñ daam soda waaye daawul wax waaw nee des koo fexeel rek waaye wërtu wax waaw Fall waaw Fall jërëjëf أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء